Conseil des ministres àllarba bi passé 5 août 2020 ak réunion bi président de la République moom ci boppam jiite muy CNGE mooy comité bi géré donc affaire épidémie bi mu def ko démb président joxe ci ay direction yu leer ay ndogal ci li ñuy jël ay décisions avec effet immédiat bi ci njëkk mooy tere nañ bépp rassemblement ci li ñuy wax plage maanaam ci tefes gi parce que ku nekk gis na rawatina ci période tàngaay bi ni fa nit ñi di demee si rawatina nag ci Ndakaaru waaye fépp lañ ko tere nañu également rassemblement ci terrain sport yi ci espace public yi ak ci salle de spectacle effet immédiat maanaam buñ ko waxee dafay dogal bi day dal di topp tere nañu également toute manifestation sur la voie publique mooy maanaam procession yi ñuy def yépp ci voie publique bi réunion yeeg ngénte yi nga xam ne day génn ba ci mbedd yi dëj yi nga xam ne day génn ba ci mbedd yi yooyu yépp tere nañ ko à partir de maintenant rawatina nag ci région Dakar ndax niveau feebar bi fi mu ci toll. wax nañ également port obligatoire de masque maanaam takk masque amul duñ ci luñ ci négocier ak lu ñu ci laam-laame ci boo duggee ci say bureau boo nekkee ci service administration wala service privé fépp koo xam ne fii mbooloo dafay dugg ku fa dugg ku ne nekkoo yow dong war ngaa def sa masque. ci commerce yi maanaam marché yi ak bitig yi nit ñuy dugg également ku fa dugg ku ne parce que takk sa masque moo lay aar mooy aar ki nga xam ne kii moom ngay jàkkaarloo ci transport yi rawatina transport en commun muy taxi muy bus muy car njaga njaay ak lépp lu mu ci mënti tudd takk masque bi obligatoire la. ministre de transport moom aussi jëloon na arrêté wax ne kenn dootul surcharge oto yi maanaam oto yi nga xam ne ay car lañ dina am ay places yi nga xam ne ñi dañ ciy taxaw. donc arrêté yooyu dañ ko wax nañ police ak gendarmerie pour ñu respecter ko scrupuleusement rawatina également ci nombre de places yi nga xam ni moom lañ permettre ci transport en commun yi ñuy wax taxi que ça soit clando wala yeneen taxi yi képp ku ci violer disposition yooyu ñu jël yoon dana la daan yoon nag li mu daan am na amende code des contraventions dem na sax ba tëj kaso am na ci tey ci suba waxtaan nañ ak directeur police ak haut commandant de la gendarmerie pour que ñu jël disposition yëpp pour que contravention yooyu comme ni leen ko yoon permettre ñoom ñu mën ko appliquer. bëggoon nañu wax nag gannaaw jàkkaarloo bi tey que jël nañ suñu matuwaay waxtaan nañ ak police waxtaan nañ ak gendarmerie pour que ñu mën a jël seen disposition ñu ngi leen di féliciter au passage ci liggéey bu am solo bi nga xam ne bii liggéey nañ ko. bi nga xamee ne bii rawatina ci période couvre-feu bi te ñu ngi koy continuer ndax barki démb rek police nee na verbaliser nañ lu ëpp 800 personnes yoo xam ne nekk yoon di takk masque parce que kenn ku ci nekk xam ne réew yoon la yoon moo ci dox loolu moo doon kaddu yi nga xam ne gi moom laa bëggoon no wecco ak yéen maa ngi leen di sant di leen gërëm asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Le déni et la stigmatisation, cette maladie n'est ni honteuse ni taboue. Regardons la réalité en face et agissons en conséquence pour vaincre la COVID-19. C'est ainsi que, faisant suite aux instructions de Monsieur le Président de la République, lors du Conseil des ministres de ce mercredi 5 août 2020 et à la réunion du CNGE, présidée par son Excellence lui-même, hier, je voudrais porter à votre connaissance la prise des décisions suivantes, des mesures suivantes avec effet immédiat. Interdiction des rassemblements au niveau des plages, des terrains de sport, des espaces publics et des salles de spectacle. Interdiction de toute manifestation sur la voie publique, spécialement dans la région de Dakar. Port obligatoire du masque privées, dans les commerces, dans les transports. Respect scrupuleux des arrêtés du ministre des Transports relativement au nombre de places autorisées dans les transports en commun. Toute violation de ces dispositions expose son auteur à des sanctions pénales pouvant aller de l'amende à l'emprisonnement conformément aux dispositions du Code des contraventions. Ainsi, des instructions seront données pour faire payer aux contrevenants une somme forfaitaire entre les mains de l'agent verbalisateur, c'est-à-dire au bureau des contraventions des commissariats de police et des brigades de gendarmerie, comme prévu par les dispositions de l'article 517 du Code de procédure pénale. En conséquence de quoi, et pour que nul n'en ignore, je voudrais insister sur le fait que toutes les dispositions utiles sont prises par mes services en rapport avec nos forces de défense et de sécurité que je félicite vivement au passage pour le travail remarquable opéré depuis le début de la lutte contre la pandémie du coronavirus pour que force reste à la loi.
Je vous remercie.